أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi mbokki internautes yi ñoo ngi fii ci Touba Mbacké ci bisub xasida bisub alxuraanul karim bisub zikrullah bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides moom moo ko santaane ñu koy amalee fii ci Touba Mbacké liggéey bi door nañ ko waaye nag ci liggéey boobu su yeesoo njàngum xasida gi ak njàngum alxuraanul karim gi ak zikrullah gi dañuy amal mbindum xasida ci niñ ko amalee ci bis yi nga xam ne moom moo weesu te Serigne bi santaane koon mu nekk mbooloo moo xamante ni seenu liggéey dafa jëm ci bés boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na ko dañuy toog ñu jël ay xasida yoo xam ne dañ koy bind ci mbind mu mucc ayib moo xamante ni ay calligraphe hors pair la ñuy doon yoo xam ne seenu mbind set na rafet na ñu dajale ko muy xasida yoo xam ne ab lim lay doon ginnaaw bi su noppee ñu jël ko jébbal Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bi nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi moom it moo jël ko jébbal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides. kon ci bërëb bi nga xam ne fi la ñu ñëw muy ci palais bi nekk fii ci résidence fi la bindkat yi nekk ci salle bi nekk suñu càmmoñ fi la góor ñi nekkee fi la ñuy bindee waaye it am na ay jigéen ñoo xam ne it ci mbooloo mi lañ bokk ñoom it ñu ci beneen salle bi nga xam ne moo nekk ci suñu ginnaaw ñu ber leen góor ñi di bindee fii jigéen ñi di bindee feek ñenn ñu ci nekk am limu xasida yoo xam ne ñoom lañ leen dénk ngir ñu koy bind kon ñu fas yéene dugg ci biir rek taataan kàddu jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi ci góor ñi ak ci jigéen ñi ñu leeral ñu li nga xam ne moom moo jëm ci lii di mbindum xasida gi niñ ko nosee lan moo tax ñu koy def kañ lañ ko door waaye limu xasida yi nga xam ne moom lañ fas yéene bind tey jii ci le 13 février 2026 ci bisub xasida bi. أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا فلتحمي قلبي عن التفات إلى سواك وعن الآفات ولتحمي منطقي عن إكثار الكلام في غير ما ترضى وكن waa kay jërëjëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom yàggal ko lool wéral ko dolli kàttanam di ñaanal Serigne Hamzatou itam ndigal li ko Serigne bi jox suñu borom defal ko ci ndam te lépp dëppoo na ko Serigne bi bëgg te yàlla yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem waa ahlu xasida ak taalibe ak jullit yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax. liggéey bi nag mi ngi sosu ci bi Serigne bi tàmbalee joxe ndégeel ci bisu xasida bi Serigne bi njëkk a tàmbalee joxe ndigal ñu koy dundal ci la liggéey bi sosu naka jekk Serigne bi moom daa amoon ay bindkat yu ko daa bindal waaye ay benn lañ daan doon kenn ku ne nekk ci sa ruq di bind di nekk ci sa liggéey bi Serigne bi joxee ndigal li nag day mel ne ñaanu Serigne Touba gi dafa wuyu ci biir murid yëpp ñenn ñu ne lañ daa def dañ ko boole muy benn kuréel Serigne Touba day ñaan yaa rabbi ja'alil muridina maa fi isnikal hasimi wa shamlaj ma ak walij ma samli loolu la ko boromam nangul ci bisu xasida boobu yi la Serigne bi digle woon ñu dajee jàng xasida ci lañ gis ne kon nag war nañ cee boole bind xasida itam ndax ni Serigne Touba amee woon kuréelu boo xam ne daaree kaamil la noonu la amee woon ñoo xam ne ay jàngkati xasida waaye noonu la amee woon ñoo xam ne ay bindkat lañ woon daan bind alquran ak xasida mbooloo mi nag ci ñaar yooyu yëpp lañ tënku muy alquran ji muy xasida yi bis boobee sëñ bi njëkk a santaane bindoon nañ ci lu mat téeméeri nooru daare ni moom lañ bindoon yeneen bis yi ñu jël yeneen xasida ba mujj fi mu noonu nii yu mujj yëpp dañoo mujj jël diiwaan yi di ko bind bii jàll ñetti diiwaan lañ bindoon tey jii muy bisu xasida bi itam ñetti diiwaan lañ jëlaat di ko bind ak mafatihal bishri bu dee jigéen ñi soxna yi ndax mbooloo mi am na ay soxna ñoom ñi ngi bind taysir wa asir ak wasilatu rubuh ak rumna sukur ak yeneen xasida nga xam ne noonu lañ ko nosee mbooloo mi képp ku ci bokk da ngay jënd carte de membre di sàmmonteeg yi nga xam ne mooy sarti mbooloo mi bala ngaa bokk nag ci bindkat yi ndax bokk ci mbooloo mi bu taxul nga bokk ci bindkat yi
ngir nga bokk ci bindkat yi da ngay bind sa mbind yónnee ko ci numéro yi nga xam ne ñooy saytu loolu def ci sa numéro ñu xool ko ba xam ne mbind mi kat yelloo na bokk ci ñiy bindal sëñ bi bu dee koo xam ne mbindam àggugul foofu ñu sàkku ci moom mu gën a góorgóorlu ba gën a mën a bind. ñi ngi sax ci biir mbooloo mi di jéem ñoo xam ne dañuy jàngale bind ngir ñi nga xam ne seen loxo àggagul fenn fi boo ko defee nag ñooñu nga xam ne tànn nañ leen su bisu xasiida jotee wala bisu alxuraan bu ñu war a taxawee ñoom la ñu woo liste yooyu la ñu woo bu ko defee nag ñu catégoriser leen ñenn ñu ne ak lañ war a bind. ñi nga fekk fii tey Mafatihul Bichri la ñuy bind ñi nga xam ne ñooy bind ñetti diwaan yi ña ngi ca beneen saal bi jigéen ñi itam ñi ngi ci beneen saal bi nga xam ne dañ leen teqale jigéen ñi duñ jaxasoo ak góor ñi. liggéey bi it bu noppee am na ñoo xam ne topp rek la ñuy def ci biir mbooloo mi lañ bokk waaw mbooloo mi nag mi ngi tudd Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha moo ko tudde toppkat yooyu buñ noppee ci lii ñoom lañ koy jox ñu topp ko ba mu àgg buñ noppee nag Serigne Hamsatu mi nga xam ne mooy buntu sëriñ bi ci liggéey bi rawatina ci xasida yi moom la ñuy dem jébbal ko buy jébbal sëriñ bi liggéey bi mu teg ko ci loxoom nga xam ne day mel ne mbind mi moom mooy CRS liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi doon liggéeyloo moom loolu noonu lay demee lépp nag dañ koy def ngir sàkku ci mbégum sëriñ bi ak ngërëmam ak jéem a dekkil ak dundal cosaan loolu nga xam ne naka jekk Sëriñ Tuubaa daf koo amoon muy mbooloo moo xam ne dañ ko daa bindal loolu mooy jubluwaay bi loolu mooy liggéey bi noonu lay demee saa buñ ci noppee rek Sëriñ Hamsatu lañ koy jébbal saa buy dem ci sëriñ bi di ko jébbal liggéey bi day jëlaale xasida yi nga xam ne moom lañ ko jébbaloon def nañ ko nag ay at naka noonu ñuy binde xasida noonu la ñuy bindee alxuraan bu dee alxuraan ji weeru safar lañ koy def saa bu safar gi teroo si Sëriñ Hamsatu danañ tànnal bis boo xam ne këram lañ laje mbooloo mi yëpp daje fa ñu bind ab kaamil ci benn jataay boo xam ne dañ koy bind maas ko topp ko jébbal ko sëriñ bi ci bis bi nga xam ne kaamil bi du génn bis bi loolu tamit dañ ko royee ci loolu Sëriñ Tuubaa daan def lu nga xam ne daana ko def lu bind lu kaamil ci benn bis bind lu kaamil ci ñetti fan bind lu kaamil ci ayu bis bind loo aw kaamil ci benn askan yooyu yëpp sëñ bi da ko daa def ngir wane moom gim moom alxuraan ak wane may gi ko ci suñu borom may Sëriñ Tuubaa nag mbiram du dellu ginnaaw lu ne kanam la jëm loola moom la ñuy dundal ba tey ji incha allah rabbi jërëjëf tur bi di soxna Ami Cheikh Khadim Mbaye bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite soxna yi di bokk ci Fawaa'idu Daarayni bindkati borom Tuubaa ci xismu nisa comme niñ beralee góor ñi ab bërëb boo xam ne fa la ñuy toog di bind soxna yi tamit noonu la leen waajale ab bërëb boo xam ne fa la ñuy toog di bind comme góor ñi dañu waajale ci ay diiwaan yoo xam ne lañ koy bind soxna yi xam naa binduñu ay diiwaan waaye tànn nañ ci yenn ay xasida yoo xam ne moom lañu fas yéenee barkeelu ci bisu tay bi comme lu mel ne Rumna Shukura Lazi ak xasida gi nga xam ne mooy Wasilatu Rubo ak xasida gi nga xam mooy Taysirul Asir ak yenn ci ay sindiid ak ay astaghfirullah bihim yoo xam ne séddale nañ ko yenn ci mbooloo mi mbind mi ci ab tànn lay jaar ndaxte mbooloo mi dafa lënkale ay ñoo xam ne ay bindikat lañ ak ñeneen ñoo xam ne duñu ay bindikat dañoo bokk ci wàllum yeneen commission yoo xam ne dafa bokk ci wàllum saytu mbind mi wala xidma wala yeneen yi mais ñi nga xam ne ay bindikat lañ moom dañ ko def benn liste boo xam ne ñi ñooy liste 1 liste 2 ak liste 2 ça dépend ci seen mbind yi nim kii maanaam mbind mi ci gën a daaru bi ci topp ba ci toppaat ci soloon liste yooyu lañ jël xasida yi séddale leen ñi nga xam ne ñoo liste 1 ñu bind xasida gi bi ci topp ñu bindaat yi ñu ci toppaat ñu bindaat leen bañ a boole ñaari mbind yoo xam ne bokkul daal xam na am différence ci rafetaay gi ñu boole leen ci benn xasida mais ñi nga xam ne seen ay mbind xool nañ ne natt nañ ba xam ne ñii seen mbind ñoo tolloo wala boog xaw naa ndiroo wala boog moo gën a taaru ñoom lañ boole xasida gi li ci des ñu bokk joxaat la yeneen xasida yi ci des bu fekkee bisu tey ji liñ fi bind ci ay xasida kii duñ ne ab lim la waaye takkul lool ñett yi rek lañ ci bind mooy Rumna Shukura Lazi ak Wasilatu Rubo ak Taysirul Asir ak ci ay sindiid yoo xam ne séddalewaat nañ ko ci biir ak yenn ci xasida yu gàtt yu mel ne ay astaghfirullah bihi ak yeneen ak yeneen bisu xasida bu bees ak la ñuy sàkku ne ci lañ ko bind bis yi di passé daan nañ ci bind ay lu mel ne ay ikfini wakaana bisu xasida bu mën di ñëw bu ci nekk dañuy xool yenn ci ay xasida yoo xam dañ naan yii kat war nañ kaa mën a bind tey ndaxte maanaam bépp xasida guñ bind bu nekk day jëm ci sëñ bi léegi yoo xam ne bindoon nañ ko ba pare mën nañ koo bañ a takkaraaraat di ko bindaat dañuy xoolaat yeneen xasida yoo xam ne bindaguñ ko woon léegi après ñu tànn daan ne yii lañuy bind tey ñu séddale ko ci soxna yi kii tey soxna yi ngir bokk ci mbooloo mi bi ci jiitu mooy mbooloo mi li koy jëmal dëggantaan mooy doon bindkat ndaxte kuréel gii di Fawaa'idu Daarayni buñ ko waxee dañ naan Fawaa'idu Daarayni bindkat yi borom Tuubaa liñ leen xàmmee liñ leen ràññee mooy dañuy dox ci bindal sëñ bi di bind xasida sëñ bi ci ginnaaw kilifteefu sëñ Hamsatu Mbàkke nga xam ne lépp loo xam ne lu ñu fi jot a bind la ci moom lay dellu buñ ko saytoo pare moom moo koy ci moom lay dellu moom tamit su ko saytoo pare ci lay doolu demaat ci ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadou Mountakha léegi mbooloo mi li ci jiitu ngir bokk ci mooy
benn am pas-pas bi ànd ak ñun liggéey Sëriñ Tuubaa ci yaatal xasida bi di ko bind mu doon ay soxna yoo xam ne ñoom ñoo koy bind. ginnaaw bi nag da ngay mën a bind ndaxte bala nga cee bokk faaw nga bind Muhammadu Rasulullah yónnee ñu ko wala benn soona ilaahi ginnaaw bi ci la ñuy xool saytuwaat ñi nga xam ne ñooy commission bi daal ne kii kat war naa mën a bokk ci mbooloo mi. su fekkente ne bind taxu koo demee noonu ndax bind kii secret bi du leen dudul comme da ngay boo yàggee bind sa mbind day gën di dem di avancer léegi-léegi di nga gis ay mbind yoo xam ne seen ay mbind demeewul noonu mais buñ bokkee ci mbooloo mi yàgg bind dañ leen ci soññu naan leen di leen bind ak yooyu su yàggee seen bind day dem ba gën a amélioré wu. li ëpp ci solo li nga xam ne ci la ñuy bokkee ci mbooloo mi mooy doon bindkat ndax da ngay bind benn xasida wala bokk bind Muhammadu Rasulullah nga war envoyé ñu ko ci la ñuy door a saytoo daal ni kii kat mën naa bind war naa mën a bokk ci mbooloo mi. jërëjëf mbokk yi ñoo ko ànd déggandoo muy kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci Serigne Djily Mbacké Kosso ak soxna Ami Cheikh Mbaye mi nga xam ne ñoom bokk nañ ci jëwriñ yi nga xam ne ñoo gànk liggéeyut ñii di bindkatu Cheikhul Khadim yi nga xam ne bés bu Cheikh Mouhamadou Mountakha woote rek dañ ci amal mbindum xasida mu am solo gis ngeen dañuy bind ni mu rafetee taaro macha allah mu nekk ñoo xam ne ay tànneef la ñuy doon ndax ay mën nañ ne ay calligraphe lañ yoo xam ne seen mbind macha allah jéggi na dayoo ci rafetaay gi. kon mu nekkoon li nga xam ne moom la ñu jëlee loon fii ci palais bi nekkee ci résidence Cheikhul Khadim ci bindkat yi ñu leen sataat baax di leen gërëm ci teewlu gi ñu dig leen daje incha allah ci yeneen reportage yoo xam ne daañu ko amal fii ci bisu xasida gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. a'taytuka al-yawma bila inqitaa'i kulliyati ya xaadima al-mutaa'i adxaltu fi jaybika ya mawlaaya kulliyati faltakfini al-balaaya